Oustaz Mor Kébé Oustaz Mor Kébé de man xawma lan laa ko war a wax naka jekk nag daa yàgg dëkk ci ay njuumte nag ku yàgg dëkk la ci ay njuumte waaye nag tey moom njuumte gi daa jéggi dayoo est-ce que sax nekkul ak tayeef nag Oustaz Mor Kébé sorti bi nga xam ne moom la def ci diggante guerru Israël ak Iran man dama yaakaar ni ak tayeef la daf ko def carrément pour diaboliser iranien yi dama yaakaar ni moo ko def exprès xam na ni sénégalais yi wala boog ñi ëpp ci jullitu sénégalais yi ñi ngi bootu ci gannaaw Iran di ko tàccu ngir jëfi njàmbaar gi nga xamee ni moom lay def moom Oustaz Mor Kébé mu génne uniquement pour laver cerveau sénégalais yi nga xamee ni jullitu Sénégal yi bootu ci gannaaw Iran yóbbu leen ci côté moom côté bi mu far man dama yaakaar ni daf koo def exprès moom Oustaz Mor Kébé te it da cee wax loo xamee ni nag boo ko xoolee ba ci biir ak li am soree na lool dafa bari lool maanaam njuumte li nga xamee ni moom la Oustaz Mor Kébé njëkk a def te nga xamee ni ñu bari ci ñoom la ñuy def wala ñu bari ci ñenn ñi mooy li ma doon wax sànq mooy ab jullit naka nga koy yemalee akub yéefar Oustaz Mor Kébé wax na lu dul benn du ñaar ci interview bu mu def ci sortie bi ne ñun jullit ñi man xawma ban jullit lay wax nee na ñun jullit ñi Iran ci jëmmi boppam di sunu xarit suñu noon la léegi nag bëggoon naa xam maanaam Oustaz Mor Kébé yan jullit lay wax yan jullit la Oustaz Mor Kébé di wax ne ñoom Iran seeni noon la muy beneen bi ci des mooy Oustaz Mor Kébé ci jëmmi boppam nee na Iran saa soo xamante ni réewi arab yi maanaam def nañu bloc pour jàppale réewu maanaam par exemple Palestine ak bande de Gaza Iran ci jëmmi boppam mooy ñëw yàq ko moom maanaam waroon nañoo leeral fan ci ban année ak ci yan situation la Iran masa yàqee bloc boo xamee ni arab yi defoon nañ ko ngir jàppale bande de Gaza wala ngir jàppale Palestine d'une manière générale beneen bi ci des booy bi mu wax ne dafa bari ay njuumte dafa bare ba daanaka man lépp laa déglu li nga xam ne bari wut lu ma koy def plus de 45 minutes déglu naa lépp min alif ila yaa nee na bande de Gaza waa ñu mu tuddati waa Hamas nee na waa Hamas iranien yi ñoo leen di exploiter ngir ñu songu Israël ngir Israël ak Amérique ci jëmee boppam mën a fàtte Iran pour Iran jublu ci programme arme nucléaire maanaam daal mel na ni Hamas ci jëmee boppam amul programme boppam benn amil la boo xamante ni tey iranien yi ñoo koy utiliser nu mu ko neexee pour maanaam seen ahdaafu bopp seen objectif bopp fan la jëlee yii afkaar yi mooy li ma wax ci début boo ko tënkee lépp lenn rek lay signifier mooy Oustaz Mor Kébé dafa ñëwoon uniquement pour laver suñu cerveau mel ni moom rek a xam pour diaboliser iranien yi ak sénégalais jullit Sénégal yi nga xamante ni tey gis nañ ne Iran mi ngi taxaw pour jàmmaarloog noonu yàlla bi gën a bon ci kaw suuf muy israélien yi te pourtant lépp loo xamante ni tey rapproché na ko iranien yi mënoon na ko rapproché ñi nga xamee ni ñeena moom ci ñoom lañ bokk mooy sunnit yi mënoon na ko rapproché Égypte Saoudia gi nga xamee ni ci la wéeru mënoon na ko rapproché keneen ak keneen ku dul moom waaye defu ko parce que am na moom problème boo xamante ni problème personnel la moom kuréel gi mu bokk moom Oustaz Mor Kébé ak siit yi mu wëlbatiku jàpp ne sénégalais yi wala jullit Sénégal yi nga xam ne tey ñi ngi def maanaam par exemple ak jàppale ci Iran mi nga xamee ni mi ngi jàmmaarloog noonu bi yàlla bi Israël mu bëgg a kase loolu Oustaz Mor Kébé yàlla baax xam naa ni dana génnaat balaa yàgg yaakaar naa maa ngi koy gis ñu naan tey dana génn wala suba ñu dégluwaat lan lay wax te du dellu ginnaaw nag maa leen ko wax du dellu ginnaaw dafay gën a foncé ci lu mu waxoon gën a diaboliser iranien yi ak ñi nga xamee ni ñooy jullitu sénégalais yi gën a jéem a laver cerveau doomu aadama yi sénégalais yi pour ne leen Iran mooy noon bi gën a rëy ci jullit ñi man question bi ma mooy ban jullit lay wax yan jullit
parce que iranien yi kenn mënu leen a génnee ci julli ñi waxoon naa ko léegi ak loo ma leen mën a tuumaal ci ne ay siid lañ dañuy ŋàññi saxaaba yi dañuy xas soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayida Aïcha loo leen mën a waxal lu mu manti doon mënoo fexe ba duñu ay jullit te li may faral di wax kuréel gu manti doon ci kuréelu lislaam yi kenn ku ci ne yaa ngi sa góomu robaale boo xamante ne ku ko akkati woon da nga yuux du iranien yi rek de du siid yi rek de kenn ku ci ne yaa ngi sa góomu robaale te dafay yellu sax ab jullit nga saxal ne kii ab jullit la ba pare muy xeexaku bi yéefar boo xamante ni mooy yéefar bi gën a bon ci yéefar yi nga di ko yemale moom wala ngay xalaat di jéem a tourner bopp jullit ñi ngir ñu contre ko dafa ñaaw vraiment waaye ñi ngi dégluwaat ab sortem ba xam